waaye Yewwi Askan Wi ay tapet lañ ay ragal lañ ay bokkat lañ ku dul Ousmane Sonko ñi ci des ay tapet lañ ay ragal lañ du samay kàddu nag ay kàddu Ndella Madior Diouf. gars yi jaar naa leen bu baax yéen a ngi am jàmm di leen wax ne képp koo xam ne gan nga ci chaîne bi rek abonnel nga partagé xaar ñu yeneen vidéo activel cloche bi ndax vidéo buñ dugal yaa ngi njëkk a jot. tey dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Ndella Madior Diouf nee na day posé candidat 2024 pour jël réew mi xëccoo ko gaay yu ci mel ni Macky Sall Ousmane Sonko ak yeneen candidat yi bokk ci élection yi. waa ginnaaw biñ dégloo Ndella Madior Diouf ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko keroog biñ ko invité fële ci Seneweb nee na Ousmane Sonko kese moo fi nekk opposant boo xam ne am nga fitu jàkkaarloog Macky Sall jàmmaarloo ak moom wax ko lépp loo xam ne gis nga ko ci réew mi lépp loo xam ne bëgg na ko kaa wax da ko koy wax. Ndella Madior Diouf nee na ñi nga xam ne ñoo ngi ànd ak Ousmane Sonko ñoom ñëpp ay ragal lañ ndax jour bi nga xam ne jàpp nañ Ousmane Sonko fële forcé ko dugal ko ci auto police bi yóbbu ko fu mu leen neex indiwaat ko comme ni mu leen neexee. ñi nga xam ne ñooy leader yi nekk fële ci Yewwi Askan Wi bëggoon dem dugg seeni siège def conférence de presse mais policiers yi dañ leen ko tere leen dugg sax seeni siège yi nga xam ne ñoo ko moomal seen bopp policiers yi tere leen ko. Ndella Madior Diouf nee na ñooñu ay ragal lañ ndax mënoon nañu dem ku nekk mënoon nga def sa kër nga def fa live wax lu la neex def déclaration bu la neex nee na defuñu ko. Ndella Madior Diouf nag buñ dégloo ay kàddoom bu baax nee na Ousmane Sonko su moytuwul gars yi dinañ ko war. Ousmane Sonko day jaay bakkanam day tayle laayefam li nga xam ne moo ngi koy def chaque jour moo ngi génn di wax du sol casque du sol leneen ak leneen. Ndella Madior Diouf nee na Sénégal dafa bëri ay warkat nee na garde corps yi sax mën nañ ko war nee na ñi nga xam ne ñoo ngi bëri yow yi sax mën nañ ko war. Ndella Madior Diouf nee na Ousmane Sonko nag gën a protéger boppam bu baax a baax gën a protéger boppam xam ne war mën na jógee fu nekk balle perdue mën na jóge fu nekk jaajëf gars yi abonné leen.